auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mboolem ñi seetaan ak topp seen site Wilaya TV ci bis bu mag bi nga xam ne mooy bisu way dawlu te section Touba di ko amal at mu ne ren nekk 15e édition mu di ko amalaat fii ci niñ ko daan amale rek muy njàngum alxuraan ak xasida ak mboolem yam lambo yëpp waaye nag ñun ñu féete fii ci wàllu organisation ci waañ wi ñu taxaw nii ak sunu jëwrin sëñ Ibrahima Kane di vice président section Wilaya section Touba ak sëñ Makhtar mi nga xam ne mooy secrétaire général bi ñuy rafetlu bu baax liggéey bi nag depuis démb ba léegi ñu ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne mooy xéewal yi nga xam moom la ñuy defar di ko waajal gan ñi nga xam ne ñooy jàngalekat ànd ci ak mbooloo mu bari bu ñu ko wax mu section Touba bépp ñëw nañ kenn desul ak suñu mbokki daayira yi nga xam ne ñoom lañ bokk nekkal ci dëkk bi ñëpp teew nañ buñ ci tuddee Islaahu Daarayni bu waa kër sëñ Mbàkke Madina danañ yóbbaale ñi ci des ñëpp waaye daal liggéey bi rafet na ndax depuis biig ba léegi ñi ngi ko ànd ci lépp lu ñuy def ñu koy ànd di ko defandoo xale yi teel a ñëw lool Pastef ànd ak bëgg gu mat sëkk lépp nag ci jàppandalu jëwriñ ji di sëñ Thierno Sarr nga xam ni diirub bi ñu waaj bis bi ba léegi mi ngi ci soññi gone yi ñu ciy waxtaan ci nu ñu fexe ba bis bi jàkk li ñu gis nag bi ñu tàmbalee ba léegi wax dëgg dal na xel ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax waaye li olof yi wax feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci wagg ya moom lépp day delluwaat ci jëwriñ yi rek ginnaaw ñoom ñoo ko jàppandil ba lépp loo xam ne moom lañ daan jëfandikoo ci bis bi mbaa ñu war koo jëmale ci bis bi lépp lu ci jaar ci secrétaire bi jaar ci président ba ci secrétaire bi lépp jàppandi na egsi na ñi ngi ci liggéey bi ñi ngi ci cëppaandaw jot nag waaw bu ngeen xoolee xam ni fi mu ne li tax suñu diggante ak ñu noppi ci añ bi bariwul bu ñu noppee daal di koy jébbal waa hébergement ñu jox ko mbooloo mi nga xam ne ñoo teew ci bis bi ñu daal di koy jëfandikoo ñu daal di doog a mën a jàll ci yeneen yi des ci bis bi kon xam naa loolu daal moo doon kàddu yi ñi ngi sant mboolem ñi fi teew ñëpp nag mboolem section Touba bépp a teew waa nay rek waa Kellel ñëpp teew nañ waaye suñ mbokki daayira yi ñu bokkal dëkk béet ñi ëpp ci ñoom teew nañ ñi ngi ci taxaw ak sëñ Mbacke Dieng nii nga xam ne ñoom ñoo yóbbaale ñëpp kon ñi ngi sant ci teewaay bi di leen gërëm di ñaan suñu borom defal nu li ñuy wut ci bis bii suñu borom mot li ko ñaan yet lépp egg ci ñi ñu koy ñaanal ci barki Sëñ Touba kon daal loolu moo doon kàddu yi ñi ngi sant bu baax di déglu asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di leen siyaare te di leen balaax bu baax a baax mu mel ni tey jii ñu ngi fii ci bayti ci Daaru Xuddoos di fi amalee journée boo nga xamante ni moom la ñuy ñaanal booy dawlu yi nga xamante ni ñoo jiitu ji di te Wilaya yàgg ko taxawee commission bii di commission sociale itam am ci part boo xamante ni moom la ci def muy dajale mbooleem lépp loo xamante ni lu aju ci ay jaayante la yoo xamante ni dafa jëm si ci bis bi ak dalal gan ñi nga xamante ni ñoo bàyyi ko ci yeneen barab yi ngir ànd ak ñun liggéey bi loolu itam commission bi mi ngi ciy taxawaay yu am solo bokk itam ñi nga xamante ni woo nañ leen ñëpp itam ñëpp bàyyi nañ seen ay yitte ngir bokk ànd ak ñun bis bi ba bis bi ni nga xamante ni noonu lañ bëgg mu mel ko mu mel ko kon ñi ngi rafetlu bu baax a baax bokk yooyu nga xamante ni ànd nañoo ñun liggéey bi yëpp rek di ñaan suñu borom li nga xamante ni moo ci aw yiw yàlla na ko suñu borom boole te ñaan yi nga xamante ni moom lañ fi def itam yàlla na suñu borom nangu lépp te jotale ci yool bi ñoo nga xamante ni ñoom lañ ko defal mu mel ni bis bi itam niñ ko baaxoo defee ci wàllu njàngum alxuraan ak xasida yi
commission sociale bi itam da ciy def wàllu don de sang muy jàppale hôpital Matlaboul Fawzeyni bi nga xam te ne mooy jànnatu ci wàllu don de sang nga xam ne at mu nekk dañ koy ànd ak ñoom ci maye deret kon loolu itam mel ni ren ji itam defar nañ ko comme noonu ñu ko baaxoo defee ndax day lu am solo loo xamante ni kenn ku nekk da ko war a bàyyi xel ndax dafa doonul lu am loo xamante ni dañ koy jënd fenn wala ñu koy mën a amee fenn fudul ci doomu aadama yi kon bu suñu borom dogalee ñuy def bis boobu di ci woo mbooleem nit ñi ñëpp itam ñu bokk ak ñun mu mel ni nga xam te noonu lañ ko daan defee yëpp def nañ ko nu kaw njort maanaam bokk yëpp indi nañ seeni jaayante daara yi itam mobilisé wu nañ ngir ànd ak ñun liggéey bi ci mbaar mi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah